Baay am de mu jóg am de baay am de am de baay am de baay am de jóg waay góor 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 ak laay ki da ko war a am de yaa ñaaw
maa ngi tuub loolu. waaw. ak lool Fall. na ñëw de dootu baax na ñëw. Harlan.
Mustafa Fall wilaya wilaya Sëriñ Cheikh Mor Fall borom wilaya yàlla yàlla bay la fee borom Fall loxo ca kaw bakar ci suuf wilaya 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 borom Kébu Fall borom loxo ca kaw maqaama daraja Baay Mustafa Fall borom maqaama ya wilaya Baay Cheikh Mustafa borom wilaya la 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 wilaya wilaya borom Bawor Fall borom wilaya la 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 Sëriñ Cheikh Mor Fall am nga ndam Sëriñ Cheikh Mor Fall am nga ndam Sëriñ Cheikh Mor Fall am nga ndam Mor Fall am nga ndam Bayu Saliou Fall am nga ndam Bayu Mustafa Fall am nga ndam yow mi delloo si maam Cheikh Rafal ndam lu rëy ndam lu rëy ndam lu rëy Fall Sëriñ Cheikh Mor Fall am nga ndam Bayu Saliou baax am nga ndam yow mi delloo si maam Cheikh Rafal ndam lu rëy yow mi delloo si maam Cheikh Rafal Sëriñ Cheikh Mor Fall am nga ndam Bayu Mustafa Fall am nga ndam Sëriñ Cheikh Mor Fall am nga ndam loxo ca kaw Cheikh borom Mor Fall am nga ndam Cheikh borom Mor Fall am nga ndam yow mi delloo si maam Cheikh Rafal ndam lu rëy